Balcom, Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous. La magasin de tête de l'économie de Al-Muntaha, Mogodine, et les centenaires de Serigne Touba. Nous avons la gâte de l'économie de l'économie de l'économie de l'économie de l'économie de l'économie. Waouh, on a un bec de rec. Un bec de rec. Les centenaires de Serigne Touba, vous avez un bec de rec. Vous avez un bec de l'autre. Vous avez un bec de l'autre. Vous avez un bec de l'autre. Li mom buñu sañu sax ané day am ndiarém ndax ndiarém day soxla événement yu melni ñu ci bëgg lool ci centenaire di wax ni sëñu taxay yalla fi yag ci wër sëñu modou mbend yalla fi yag te wër di barké maam cheikh lamine fall wa ñuy waral yeen wa ahlu yu nañu ahlu taxay wa ahlu bas ahlu jëfël maam cheikh lamine fall ahlu jëfël maam cheikh lamine fall di ñam tek yeneen ci xëtma gi di walu bas bëgg yoy sëñu taxway yu nañ ngeen ko ci programme sëñu bisu bi turu turu fi tay wa wa sant rek ñu mom da naka ay ndaw lañ rek yo xamni fi lañ dëkk ci ndiarém yalla xéer ñu la ci liggéey Serigne Touba Cheikh Mame Cheikh Ibrahima Fall ñu dajalo di yëngu manam lu melni ni ak réalisé comme ay ndaw yeek ko señam bi xali ak woté bo xamanteni ci jogé na ci suñu xalif généraux yi ñu jëm ko def suñu temp lay katam waaw di ñu ñaaxaat nak ndaw wa dëkk bi yëpp ak ndaw Sénégal yëpp di wax ni amuñu lu gën ni manam liggéeyal suñu mag yi muy tiyaan muy mourid muy xaar parce que ñi ngi ñaax ndaw yépp ñu jéema gëssu waat ci ñu jaar jaaru maam yi ci ñu jaar jaaru mag yi ñu jëm ci gor gor ndax it bokk na ci la nga xamanteni si am nañ yaakaar ni ëllëg bokk na ci lu ñuy dimbali te liggéeyal waaju baax dina taxa baax kon ñi ngi ñaaxaat ndaw yépp ñu gën a gor gor ci gëssu suñu bindu mag yi ak suñu yoon mag yi ci lu nekkoon ni ngi lan la ko ndax taxaway gi ma liggey bi ma yombon na ci ndël ndël bi ak préparation bi tam lan la demo waaw man na ni yomb na yomb moy lo wax rek bay fall mom da wara paré comme digël ngay déglu rek bay fall mom à chaque fois da wara di paré wuro xaar ba digël jog rek ngay jéma def taxé buñ la fekk rek da nga wara paré ba nga xamanteni bu ngeen digël li jog na rek ba jog attaque dox waaw dina xawa jafé nak des fois ak situation dëkk bi mais sant chèvre rek lu baax do ci nek muy am tank gonna wala muy am ay galanko dedet soko gëmé rek day mat ndax ñun dañuy motali ni rek wa da naka borom bëss bi defal na lepp da ngay tok rek da naka fi bari nay adde yo xamanteni ci ñi ñu koy andil sax xamuñu fu ñu joggé billahi dañuy tok ñu joxé suugar ñi andi ndox ñi andi garage do xam fu ñu joggé kon mën naani ñun dañuy nek di mission ni rek waye borom da naka defal na bopam lepp kon dañuy ñëw sëñ bi ngir tagato di laaj lan nga bis bi seen contentement seen taxaway ci bis bi ñu ko gisee moy fi ñu ubbe rek di am contentement bu baaxa baax di wax ni buñ sañoon sax ané day am ñaarëm day soxla yu melni ñaarëm day soxla yu melni buñ sañoon day am waaw da muy gëna yaatu bay fali waaw di wax ni content nañ bu baaxa baax kago dëg nañ bu baaxa baax yalla sa borom yop télé bi gëna dem ci kanam di yokkat suñu di ñaanaat suñu bokku talibé rek sa borom yokku leen kattan ak dolay pos ak wer amna ñene bu baaxa baax barke Serigne Touba duñ bayyi te sa yo leen wowe ñu bayyi seen yitte yépp ñew kon ñing ci am contentement bu baaxa baax di siar jeewri ñandal ci États-Unis soxna nata Serigne Salou kulim joom ñing leen di siar bu baaxa baax jere ngeen jëf Serigne Amdou Modou Mbedda suñu trésorier bi kon daan nañ bu baaxa baax di ni siar wa xlu jibal maam sa ci rafal yépp jaay ñu ngi lay rendez-vous benen yoon ci ak balcon wa jere ñu balcon Balcom, Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.